sëñ Tuubaa Mbàkke maa ko wax waaw nee na Ousmane nee na Barthélémy Dias demul suwét bëti waaye yow te Ousmane Sonko tabaxutub néegam dafa dugal ay moroomi doomam de waaw di fen ba jabaram wàcc ko tey fen ba sa jabar wàcc la ngay fen ban tas mairie ba nga nekkoon ngay fen ban dàq la fa nga doon liggéeyee ah kon neel di fen rek boo duggee ci suuf di nga bàyyi fen gars yi maa ngi leen di siyaarawaat ñi may woon di ma wax ci mbirum Barthélémy Dias dégguñu la ci lu ngeen ma ciy déggee moom ci suulante la nekkoon suul nañ ko moom dane woon Sonko dina ko suul ba mu suul ko te moom Sonko suul ko bay naa ko jot a suul bay naa doo nga ñëw suul ko Sonko ñëwagul kooku lu ma ciy wax bay naa démb daje nañ la ma ko wax siyaare naa ko félicité ko moom bay naa amel naa ko cofeel amel naa ko njukkeel moom bay naa moom Ousmane Sonko loolu suulanteel bay naa booy Ousmane Sonko ñëw suul ko booy bu ndaw moo ko suul bay naa nga xëy na mën a gudd a kasom pax bay naa ko suul de moom bu Sonko ñëwoon nu muy def gis naa cagaan bi nag taxaw di saaga Ousmane Sonko vidéo bi danaa ko dugal kooku moom barke Seexul Xadim bu ko procureur jàpput ma xam ne réew mii nag wax dëgg yàlla lu ñu war a waxtaane waat la waaw Barthélémy Dias nag gone bu yaroo macc tàngal yooyu sa gone yi ngaay comme que yëruwoo doo macc tàngal te dangaa demoon ngaay duma seeni gone kon nag yow xam nga ne mënoo am lu baax lii nga am nag danga ko mérito ndax sa baay génn fii ne la fii nga teg sa tànk bu ko fi teggi booba la sa baay génne méerum Ndakaaru te yow ba nga xamee ne sa tànk dëgëru da ngaa war ne maslaa te xam nga ne nag war ngaa mën a xam ne jub-jubal jubbanti gi ci réew mii du Barthélémy Dias yaa koy freiné du yaa koy taxawal yaa sa caga jooju nga àndal léegi fooy xëyee gis naa nag borom bu rëy bi tuxkatu yàmbaa bu ngand bi min refulee Amérique jabar ja wàcc ko mu dëkk Géejawaay gii mu taxaw di xàngeeku moom nag bu leen dara naqari ci ay waxam parce que dañ ko doon fay weer wu dee 1 million weer wu dee lañ ko doon fay jox ko oto fu mu fayee kooti Barthélémy Dakar bi bëri victime ñi nga dégg ñuy ndellu ñëpp dañ géew yi fa tuxkatu yàmbaa bu mag boobu nga xam ne daa saaga ba mutut lu mu saaga léegi boppam lay saaga dégg naa mu ne Ousmane Sonko Barthélémy Dias demul suwét bëti wax nga dëgg de waaye yow mii nga xam ne say moroomi doom ngay fat sa kër nag say moroomi doom ngay fat sa néeg de génne sa taaw sa kër sa jabar wàcc la ñu dàq la fa nga doon liggéey yow yaay uma billah yaay uma yow ànd ak yow sax wuurut yow tuxkatu yàmbaa bii ànd ak yow sax bind leen tur bi ci commentaire yi xam ngeen ko moo dëkk Géejawaay nekkoon Amérique di saaga ban indi ko muy tuxum yàmbaa mu mit la fi nekk ak di jàpp ay moroomi doomam di fat ci néegam génn taawam jabar ja wàcc na ko barke sëñ Tuubaa Mbàkke maa ko wax waaw nee na Ousmane nee na Barthélémy Dias demul suwét bëti waaye yow te Ousmane Sonko tabaxutub néegam dafa dugal ay moroomi doomam de waaw di fen ba jabaram wàcc ko tey fen ba sa jabar wàcc la ngay fen ban tas mairie ba nga nekkoon ngay fen ban dàq la fa nga doon liggéeyee ah kon neel di fen rek boo duggee ci suuf di nga bàyyi fen Ousmane Diagne jërëjëf gars yi nuyu naa leen ziar naa leen jox naa leen seen wàccuwaay ay fan ak ñu gisuleen ma nag dama doon dallu di liir la xew ci réew mi waaye nag bi ma liiree ba gis leen dong moo ma fi ñor moo ma fi intéressé mooy le ministre de la justice Ousmane Diagne wax démb barki démb assemblée nationale muy téeméeri dëgg ak juróom-ñeent fukk Ousmane Diagne ñu ngi lay sant di la gërëm di gën a dolli suñu confiance ci yow di la ñaanal yàlla nga wér te eggale sa mission loolu mooy demande sociale bi de li nga wax rey ay doomi jàmbur dem tëdd sa kër ak sa jabar du mujj fenn moom man réew la damm ay doomi jàmbur blessé ay doomi jàmbur génn ay doomi jàmbur sànni ay doomi jàmbur ci ndox mi fii la Matar Diop bu Tuubaa taxaw assemblée daan ne danañ leen yeew ci ceen sànni leen ci géej gi jox leen jën yi ñu xëy gis ay booy yu teer ci tefes gi dee moom Matar Diop bu Tuubaa ah Moustapha Cheikh Yérim Seck toog fii daan na 80 nangam personnes yi bi leen doon rey 10% yi dund nañ leen rey Moustapha Diakhaté daan ne den rey ñi war a rey tëj ñi war a tëj génn ñi war a génne
Moustapha Diakhaté taxaw wax loolu ñu tëj fa ay nit rey fa ay nit génn fi ay nit ngeen loolu dana sedde noonu monsieur le ministre Ousmane Diagne li nga wax ni rek waay bu mu yàgg mbër yii fi nekk ngeen di tàccu naan diwa fi ne di kenn nekku fi ku ci baax néew ci ñoom ñi wuy joon Macky Sall doon teg seeni lobby dal ci kaw seen population ban tudd ci Sarko mu génn di xàngee ko naan nii nee naa Sarko dan laa bippe rek wooguñ la de ñu ngi sa numéro ñu ngi crédit dan laa bippe rek maanaam député bi la tudd assemblée nationale dof moo tax nga ne da nga koy plainte mënuloo ko dara xoolal dëkk foofu Grand Yoff ni mu toll xoolal Grand Yoff ni mu toll ñaata mbër a nekk Grand Yoff tudd ñu fa kenn Sarko lañ tudd loolu ñaaw na Sarko sab tur sab der des na de ñëw leen Pikine de Ousmane Diagne ñëw leen Pikine de bu leen fàtte benn écrit képp ku ci loxoom tabbi mënta réer Sénégalais yi ndax ñun ñëpp xamante nañ jërëjëf Ousmane Diagne lii lan la doon doye de te yéen député assemblée nationale yi saa yu fa ñëwee na ngeen ko fàttali te bu ko fàttee na ngeen ko dolli di fàttali te Sénégalais yëpp nañ koy woo di ko fàttali di bind leetar di ko jox ba keroog ñuy jàpp ñi nga xam ne ñoo rey doomi jàmbur yi génnalu doomi jàmbur yi patron yi leen ko defloo ak ñun ko defloo ñu doon recruter boo yeeg ñëpp waaw ni alxuraan rëbbe jaaykatu sàngara noonu la ñuy rëbbee nervi yi waaw nervi bi yaayam bàyyi nervi bi rekk nervi bi képp ku xam ne kii nervi la nga bàyyi ko ci biir sax yan yu war naa dal sa kaw nervi sëñ bi wërta yomb jàpp nervi opération rëbb nervi wallahi lancé wërta jafe ci réew mi ñun ñëpp nag buñ ci duggee buñ ko ubbee ñun ñëpp teen ci tàbbi insha allahu rabbi jàppale leen ci lépp lu ñu man bépp image bi waaye am génne ko ak ki leen doon jox permanence APR bii ñu fi dugg kooku ñooñu it nan ñëw waaw nan ñëw seel bi moom gis ngeen la fa am taxaw yor seeni jaasi na assumé nañ suñuy responsabilité assumé nañ suñuy jaasi ak suñuy yat suñuy paak ki ko wax image yaa ngi nii ñëpp gis nañ ko kooku it xam ngeen ne moom it mënta bañ a jàpp mënuñu ko bañ a jàpp kon daal monsieur le ministre sag dem assemblée gii ñor na Sénégalais yi neex na Sénégalais yi saf na Sénégalais yi mboolem ko fi tuur doole darati jàmbur barke sëñ Bamba nañ ko tëj perpète te nag ni indi peine de mort sàcc ñu criminaliser ko buñ ko defee Sénégalais yi deen amuk jur dinañ dund ci jàmm ak salaam nañ criminaliser sàcc jur nañ ko criminaliser bu ko defee Sénégalais yi man di yori xar seen kër criminaliser ku sàccum xar ñu tëj la 10 ans sëñ bi loolu nañ ma dimbale assemblée nationale Cheikh Omar Bamba Diop dimbale leen ñu si loolu Ousmane Diagne jërëjëf